boo fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi te zahir bi tuuti lañ ci xam xamuñu baatin bi. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV te nag ñuy waxtaan yi jëmm ju tedd muy Serigne Sam Mbaye comme ni ngeen ko déggee ci njëlbeenu vidéo bi yaakaar naa ni tey bu ñuy wax waxtaankatu diine yi ci Sénégal ñoo xam ni marqué nañ ay génération ba tey ñi mujjee juddu di jëriñoo seeni waxtaan Serigne Sam Mbaye ci doomi aadama yooyu la bokk loolu waraloon ñu bari joxoon ko cër moo xam foo mënti tënku ci wàllum yoon ndax am na ci ay référence yu mu doon sukkandiku rawatina ci téere Cheikh Ahmadou Bamba yi mais mu amoon benn pédagogie boo xamante ni moom la doon jàngalee ba képp kuy jullit boo ko mësaan dégg jëriñoo ci ay waxtaanam ndax lépp rek mi ngi ko tegoon ci digle suñu borom ak yonentam bu tedd bi ba képp ku ko mënti taataan mën koo jëriñoo ba texe àdduna ak yowmal xiyaam. xam lislaam mooy tax nga xam yàlla mooy tax nga bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy muusal xol ci shirk maanaam ci bokkaale ak kéefër ndax nit li mu bëgg dëgg daf koy moom ay cëram dootu ko mën a wan gannaaw te fu mu ko dégg ca la xelam di nekk day wat ci leneen lu mu doonoon dootu bëgg dara lu dul loolu. kon jëmm ji lañu fas yéene waxtaanee tey mooy kan jaar-jaaram dëddu gi mu dëddu woon mbiru àdduna nekkoon professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar dinañ ñëw ci parcours am gépp moo xam ca daaray alxuraan ba ni mu intégré école française ba finalement li des ci dundam mu jagleel ko li nga xamante ni mooy waxtaanee mbiru suñu borom ba képp kuy woowee sa bopp jullit te di ko may nopp mën a xam li la warloog sa diine. ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu dul mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëf-jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara. Serigne Sam Mbaye mi ngi génne àdduna ci atum 1922 ca Njàmbur moom nag ñi ko tuddee Mamor Diarra ñu gën ko xam ci turu borom Sam di mag ci Cheikh Ahmadou Bamba donc ci ay kayitam Mamor Diarra Mbaye moo ci nekk. way juróom bu góor di maam Cheikh Mbaye am ay origine arabe laataa ñu doon samp seen dëkkuwaay fi nga xam ne mooy Jolof xëy na loolu beneen histoire la bu gën a yaatu maanaam fi ay maamam sokkee ko ak yu ñu mel mais way juróom bu góor di maam Cheikh Mbaye ku ñu naw la woon ci wàllum xam-xam ndax roote na ci mag ñi nga xamante ni ñoom la fekkee seen jamono kiñ ci gën a ràññee di Cheikh Ahmadou Bamba ndax ci wetu Serigne Touba la jàngee li nga xam ne mooy grammaire arabe ak yeneen i xam-xam ci wàllum diine l'islam. Serigne Sam Mbaye mag la itam ci homme d'affaires bii di Djily Mbaye màggee na ko daanaka juróomi at malgré que seeni destin xaw na wuute parce que Djily Mbaye ci mbirum affaire lañ ko gën a ràññee mais ñoom ñaar ñëpp ci bi ñuy nekk tout tànk teel nañ leen yóbbu fi nga xam ne mooy daara ngir ñu mën a mokkal téere alxuraan waaye itam xam seen diine. Serigne Sam Mbaye mi ngi tàmbalee njàngum alxuraan ci ki ñuy wooye Serigne Mbaye Touré te Njàmbur fa la mokkale téere alxuraan ci bi muy am fukki at ak ñaar par la suite dem na fi nga xamante ni mooy Koki ca Cheikh Ahmadou Sakhir Lo en 1939 ngir xóotal njàngam ci wàllum alxuraan maanaam bu weesoo tari bi mu mën di ko bind sans que mu xool téere bi te du am benn njuumte. Serigne Sam Mbaye jàng na itam foofee nga xam ne mooy Koki grammaire arabe jàng fa li nga xamante ni mooy fiqh xam liñ naan tawhid ak maîtriser li di yoonu tasawuf. gannaaw bañ ko jàngalee foofee nga xam ne mooy Koki daal di koy ñaanal barkel ko comme que dafa farlu woon trop ci wàllum sàkku xam-xam ba mu jógee Koki dafa dem itam gëstuwaat ci ay borom xam-xam yu ñëpp naw ca Ndar yu ci mel ni Serigne Ahmed Fall Serigne Tidiane Niang ak Serigne Ahmad Jaxate bu Guet Ndar gannaaw ba mu rootee ci borom xam-xam yooyee ñu daal di koy sélectionné ci benn concours bu ko waroon permettre moom Serigne Sam Mbaye dem jàngale ci benn institut bu mag bu nekk Mauritanie mais mujjul matale yéene boobu noonu ndax jàpp na ni faaw mu jàngaat ngir gën a mën a am dëgër laay ci wàllum xam-xam bi koy permettre mu mën a polyvalent ci fànn gépp mais aussi jariñ ay doomi aadama ci seen wàllum diine maanaam fépp fu ko waay cuq fépp fu ñu ko mënti jàmm ci xam-xam ak yoonu suñu borom mu mën laa tontu. nga xam ne kon nit ki gannaaw bi mu sellalee boppam ci di xeex ak bakkanam di xeex ak seytaane di xeex ak bànneex di xeex ak bëgg àdduna ba àgg ci àgguwaay boo xam ne bii sell na ba mën a nag roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg mën a jëfe sunna nga xam ne daañu ko jàppe ku jëfe sunna dëgg ndax ñaar ñoo am
alkarim ak alxakim. alkarim mooy ki nga xam ne yàlla ku bindee jikko yu bëgg du doon yëpp sax xëy na waaye li si gën a bari. alxakim mooy ki nga xam ne yàlla bindee wu ko waaye dem na ba xam njëriñam mu xeex ak bakkanam ba am ko. ba tey moom Serigne Sam Mbaye ci yoonu sàkku xam-xam gi mu tegu woon dem ba intéressé wu ci làkkum français parce que comme ni ñu ko waxee woon sànq dafa soxla woon li nga xam ne mooy polyvalence moo xam ci bépp fànn déjà avant sax mu doon génn àdduna maîtriser na woon li nga xamante ni mooy anglais ba liir ci ay téere yu baree bari donc dafa yàgg sopp li nga xam ne mooy xam-xam léegi nag bi mu intéressé woo ci njàngum français ci la jàng ba am li nga xam ni mooy CEPE di certificat d'études primaires élémentaires moom la ñuy woowee tey CFE. gannaaw ba mu ko réussiré ñu wutal ko bourse ngir mu dem jàngi fi nga xam ne mooy Tunisie ci benn université bu ñu woowee Zaytoun ngir gën a gëstu tafsirul Quran mais itam jàng tradition wu dëkku arab yi mais aussi gën a améliorer niveau ci làkkum arab. am na benn anecdote boo xamante ni doomam bi ñuy wooyee Serigne Ibrahima Mbaye moo ko nettali ne Serigne Sam Mbaye bi muy dem Tunisie ci digg année scolaire bi la yegsi foofu noonu fekk boobu non seulement gars yi avancé nañ ci wàllum njàng mi mais aussi amul woon place maanaam salle bi ñuy dispenser cours yi da doon fees mais Serigne Sam Mbaye dafa ñaan waa université bi ñu may ko muy suivre cours yi ci parentaire yi ba université bi daal di ko koy may finalement benn professeur moo dem ba seetlu pas-pasam ak neex xel gi mu àndaloon ba du ko mujj dugal ci biir salle bi wutal ko benn place ci wetam Serigne Sam Mbaye génn ci université boobu noonu ak licence en arabe muy premier nit ku ñuul bu génn ci daara ju kawe jooju noonu ak lijaasa bu ni mel bi mu amee diplôme boobu noonu ndeysaan Baye Sakhir Lo dafa kontaanoon ba bindal ko benn poème ndax fierté gi nga xamante nii amoon na ko ci moom lii benn misaal la buy wane jëmm ji fa la toll woon ci wàllum sàkku xam-xam ba mu jarloon ko lu ne te exemple la pour ndaw yi ñi nga xam ne toll nañ ci jàng moo xam ci wàllum diine moo xam ci mbiru àdduna. alxuraan ji bala nu cee mën a xam dara jàng arab bu nu jàngee arab arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan di wàcc ñi di ko dégg di tuub wala ñi di ko dégg di nangu naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon wax ju yéeme la ju doy waar la ba boo tuubul it da nga nangu ne bis boo ci xuusoon tuub boo ko digloo lu bari da nga tuub nga jàpp ne ak njabar la sax dawal. gannaaw ba Serigne Sam Mbaye jógee ci réewum Tunisie mu wéyalaat li nga xam ne mooy njàngum français ba am BEPC di brevet d'études du premier cycle ñu koy woowee tey BFEM ba mu ci noppee mu am baccalauréat am ci lycée Faidherbe ñu koy woowee tey lycée El Hadji Omar Tall gannaaw loolu la ko nguuru Sénégal daal di recruter en tant que moniteur ngir muy jàngale làkkum français ba mu fa defee juróomi at ñu nommé ko li nga xam ne mooy surveillant ci collège franco-arabe bu Dakar doon après collège Serigne Fallilou Mbacké mais comme niñ ko souligné woon sànq Serigne Sam Mbaye dafa di woon koo xamante ni sàkku xam-xam daf ko yitteloon torop ci la demee inscrire ci faculté des lettres et sciences humaines bu université bu Dakar muy liggéey en même temps di jàng ba am licence am en lettres modernes. bam ci noppee lañ ko jël en tant que professeur ci lycée Blaise Diagne mu fa daan jàngale littérature arabe mu jóge fa nekk directeur collège franco-arabe bu Dakar léegi temps bi mu daan am mu daal di koy jagleel ay travaux de recherche entre temps mu am maîtrise am ba présenter li nga xamante ni mooy doctorat gannaaw gi la nekk professeur de lettres ca faculté des lettres et sciences humaines bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. mais Serigne Sam Mbaye dafa di woon itam koo xam ni li doomi aadama yi jàppee réussite maanaam tekki yitteelu ko woon moom tekki ci beneen sens la ko jàppee mooy xam yàlla topp njàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam gëstu téere suñu mag yi ci la daal di dëddoo lu baree bari ci ay avantage àdduna ngir jàng ak décortiquer téere yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko bàyyi fi tey xasaayit yu baree bari yu Serigne Touba bind moom Serigne Sam Mbaye moo ko traduire en français ba yeneeni nationalité mën a xam lan mooy sensu mbind yi mais aussi bépp conférence bu mu daan amal mu daan faral di leeral murid sadix mooy lan au vrai sens du terme. kooku daraja dafa amoon benn xissa boo xam ne benn waay boo xam ne dafa nekk murid al murid maqaama la ci tasawuf mooy nit ki nga xam ne seet na meloy doomu aadama yëpp woyof gi ñu woyof mu seet boppam xam ne lott na ci farlu ba mucc xam màgg gi suñu borom màgg ak yi mu santaane matal ko ni mu jafee muy seeti ku ko ci tane
dem ba gis kum gëm ne kookoo ko ci tane mu jox ko boppam kooku mooy al muridu sadiq. mais Serigne Sam Mbaye pour ñu ko xamul bu baax discours am yemlu woon rek ci yoonu murid mais yéeneem bi gënoon mag moo nekkoon bépp jullit moo xam foo mënti bokk moo xam foo mën a jokk ñu bëggante suñu biir boole suñu doole ngir xàjjaloo wala dingat wala sax noonoo bañ a am diggante këru diine yi loolu discours la boo xamante ni dafa amoon habitude di ko tenir. bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo fees lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na. lu mënul ñàkk faw mu am moom Serigne Sam Mbaye génn àdduna ci bésu 15 mars 1998 mu doonoon perte bu rëy ci yoon wi waaye itam pour umma islamique ndax dimension bi mu amoon mais fierté bi mooy mbégte mi mooy bokk na ci suñu mag yi nga xamante nii ñun suñu génération dañu am chance mën di dégluwaat ay waxtaanam di ci jariñu tey foo tàppe ci internet bi Serigne Sam Mbaye ak sujet bu mu mënti doon di nga mën a seetaan vidéom wala déglu audioom ba mën ci gindeeku ci wàllum diine amul benn sujet boo xamante ni Serigne Sam Mbaye abordé wu ko ca ba muy dund moo xam ci ay conférence moo xam ci yeneen ndaje yi nga xamante nii ñi ngi ko ci doon invité waxtaanee jëmmam ji donte jéem nañ mais xajul ci benn vidéo lenn rek lañ mën mooy cof as tuut ci waxtaan yu bari yu am solo yi nga xamante nii jotoon na ko waxtaanee te ku ne war ci mën a jëriñoo daañu wéy di ko def ak yeneen mag yoo xamante nii nouvelle génération bi dégg rek lañu am ci ñoom te bëgg leen xam tey ñoo ngi waajal màggal gi xëy na ñu bari ñoo ñu doon xaar ngir ñu waxtaanee borom bés bi muy Cheikh Ahmadou Bamba mais ñoo ko def exprès daal di waxtaanee kenn ci produit Bamba yi pour wone rek ni suñu mag yi romb nañ fi leen di foog ñi gën a tuuti ci seen i njaboot dañoo yéem àdduna ndax seen xam-xam ak seen culture ci wàllum diine waaye tam ci mbir yi nga xamante nii dafa laaleeg àdduna tey demal ci yeneen këru kilifa diine moo xam ci njabootu Seydi El Hadji Malick Sy moo xam ci njabootu El Hadji Oumar Tall moo xam ci njabootu Baye moo xam Laayeen wala Njaasaan ña mujjee juddu fu ñu dem ci àdduna ñu naw leen yëkkati leen lu yàggul dara dañu déglu waxtaan oustaz Barham Diop muy expliquer ni dafa demoon Màkka di déglu benn imam doon xutba mu jékki ba si yàgg rek sëgg di jooy gars yi yaakaar ni sëñ bi dafay xaal mais nee na ci biir xelam mi ngi naan li imam bi di def di lakk arab di liir jëmale ca mbooloo mi moom mi juddoo Sénégal nampul arab mën na ko improviser te lépp bàyyi moo ko jàngal ndax bi muy nekk tuut tànk lañ ko jox Cheikh Ibrahima Niass ngir mu yar ko jàngal ko moo tax mu ne ñu war a fonk suñu mag ñi ndax bu leen xeebee rek perte nañ maanaam Sénégal gi ngay nekk jàngee fi sukkandiku ci téere mag ñi boo génnee bitim réew doo am kenn koy ñee te incha allah dinañu wéy di fësal royukaay yooyu noonu moo xam ci këru diine bu mu mënti doon ndax génération bu bees bi mën a xam ñoo ñan xam ci ñoom loo xamante nii duñ leen ko jàngal ci école yi waaye itam duñ ko déglu ci suñu média yi. vidéo bi tey loolu woon ñu daal di koy jagleel Serigne Sam Mbaye nee naa leen waxtaanee jëmm ji yombul xajul sax ci benn vidéo mais xamal doomi aadama yi nga xam ni dégg rek lañu amoon ci moom xamuñ jaar-jaaram mooy kan li mu dëddu ci àdduna
wan ginnaaw yenn avantage yi ngir teg doomi aadama yi ci yoonu njub xamal leen seen diine ba tey bépp génération bu ñëw di jëriñoo ci ay waxtaanam kon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen